du sa jëkkeur dem na mère may sey ba mu neex yang may deg wujje ba mu saf te yow mato yaay da gis nga bo matone yaay da ngay teddé njaxanaay do tok di am fofar en yow perte nga né da ngay out camp yow ak ki nga faral sen clan lay bolé muy ben ma football len ci biti sax ma football eh la fagn boromi mbam lay faral di ma yay farak sama doomu nday mbay ya nga né yow da nga perte ling fi lim yeb mo ngi ci yow yow boné da nga tok da nga warona bay bañ waxal lako ñun mag ñi gis nga ko yow togo taxawo di rasatu pay yow mbal la wor souf mom ngay def wax lu la wor yow dalal ni yow sa xol yow la dul may motax ngay wor di nan da ngay sosalaté yow da nga téla titi da nga téla titi dara xewagul téla titi dara xewagul fi dal mag bu fi bëgg jamm mom nama téla moytu man xalé bu ndaw bi mëne gauche mëne droite ful la ak fayda rek japp sama ñam hmm yow lu nga mëna dul hmm lan mo tax nga mëna dul yow la wax xol eh deglul xolal eh man buma yakala buma yakal de yow rek le problème ngay indi ay détails parce que c'est que dara man ma la damay tak deuxième fois man yow man est-ce que bima ñëwé sa kër ñoxo bay dama la man damay tak deuxième femme musuma ko wa ko lu nga ñëw sama jabar diko wax lan damay tak deuxième femme waxtan bi mom mom duggu ci po bobu po bobu mais da nga genn nday ci po bobu boy mais mbay bul saga xolal eh xolal boy eh xolal boy buma amé rien nga dama respecté do dem tey sa sey ba nga yak sama sey duma ko nangu on sék yakumako sék lim xamoo ki lu mu capable barki demb ay paka 108 la jënd paka 108 ay jaasi ay semi denc ko fele ci wañ wa da nga bëgg ñu ray ma dama erreur wa yow dimbal li ma nga dama def na erreur dama erreur technique yow ci erreur technique nga dëkk je m'excuse non non bu le mais non de may dem eh man dina ñëw sa kër non sama kër lo fay def ah bu kër sama kër ko yor nga fi ñëw ah am na jamm ah man ma fay indi ay non bu fi indi ay nak may in tout ça sans way nga eh ma mo nami def erreur eh mo nami di non nak après di dégg way eh ma ngi ñëw ya ngi ma ngi top sa ginaaw kay tata mu bax wi xol ko ki li man lan lay duggé ci biir fi